asalaamaaleykum yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci ëtt bi ñu tudde delluwaayu képp kuy gëstu ci Serigne Touba tey war a nekk suñ juróom benneelu xaaj di 6e partie tey nag dëppook ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor atum 1444 ci gàddaay gi dëppook 16 avril 2023 di bis bu àjjuma kon suñ xaaj bi ñu weesu doon nañ wax di mottali jikkoy Serigne Touba donte kenn mënu koo jeexal rek waaye jox nañ ci def nañ ci lu mën a jàpp lu neex a jàpp ngir kiy gëstu léegi nag jamono yooyu nag mu nekkoon yim fi jot a amal ci lañ bëgg a ñëw ay réalisation danañ ci tudd wàll yu wute nag ndax jamono yi ci dunduk sëriñ bi nga xam ne fekk na lépp lu mu war a xam na ko formation ci wàllu ruwam ñu defar ko ci wàllu bu yaram lépp mat na ndax booba la doon jonjoog boroom xam-xam yi wàllu yi gaa yu baax yi jamono yooyu la woon nga xam ne mat na ci wàllu xam-xam ak wàllu ruugu defaru ruugu sell nga xam ne dund gi bu nekkoon asamaan dama naan Serigne Touba biddiw la fa bu leer nañ fes ci xam-xam ak ci njub tege ci siraatu mustaqim nga xam ne jamono yooyu la ko ñëpp xam nga xam dafa siiw ci ak dëddu dafa siiw ci ak sellal def te yàlla tax siiw ci ak jomblu lu def lu ñaaw jomba def lu ñaaw moom jamono yooyu la ci siiwoon bi mu jeexalee li jëm ci wàllu xam-xamam ak wàllu tarbiyaam fekkoon na mu siiw ci yii yëpp jamono yii nag ci la taxawal ay liggéey ay jëf yoo xam jëf yu rëy la yu am jeexit ba suñ jëmmi jamono ji yooyu yëpp day tegtale yitte ju kawe ji mu amoon moom sëriñ bi ndax liggéey jëf yi mu fi taxawal ci jamono yooyu loolu mu ko amul yitte ju kaw mënoo koo def ak day wane suñ borom bàyyi xel gum ko bàyyi xel féetewoo mbiram day wane ba tey ay may yoo xam ne da lay wóor ne am na ko te ci yàlla la jóge jëf yooyu ma lay wax ne moom la def nga xam dafa am jeexit ba tey day wane kàttan goo xam ne amoon na koo xam moom moo ko jagoo yii yëpp nag moo ko def muy mu jaddit nga xam dafa ñëw ngir beesalaat diine suñ borom ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fendi lépp lu ci bokkutoon tañ dugal ko ci mu génne ko ci ba mu set wicc lépp lu ci bokkoon tañ génne woon ko ci mu dugalaat ko ci nga xam dafa ñëw ngir beesalaat diine ji da beesalaat lislaam te mu jaddit boo xam ne nii ni mu ko beesale mëseefu koo gis mu nekk koo xam ne nii nag moom réalisation yooyu moo fa def ba tey adduna bi mi ngi ciy jariñ ci wàllu yëpp yoo xam ne nii mën nga koo laal teg ko bët ak yoo xam ne nii looy dund ci sa xol la nga xam ne ba tey yooyu buñ ci sukkandikoo adduna bi dund gi mën naa gën a rafet mën naa gën a gën nga xam ne ci jëf yooyu moo fi def ak njàngale moomu nit ki mën na cee yéege mën na ci am dund gu baax gu rafet mbooloo mi tamit mën nañ ko ci am moo xam ci wàllu defar sa ruu la moo xam ci wàllu xel la moo xam ci wàllu social la wàllu développement wàllu urbanisation nan la ñuy dundale ab dëkk ak nañ la ñuy taxawoo nit ba mat yëpp sëñ bi def na ci liggéey yoo xam ne ni ba tey am na jeexit ci réalisation yi bi ma la ciy njëkk a wax mooy wooteem bii nga xam dafa ñëw pour defar ndax sëriñ bi dafa déclaré woote bi dafa woo jaam ñi ci ne day defare woote boobu nag moo dem ba siiw ñu naan ko yoonu murit waaye moom la mu woote woon
dafa woote ne day xamal nit ñi di leen jàngal waaye di leen tërbiye ci yëkkati seeni yitte yëkkati seeni pasteef loolu rek la woote ndax booba jàng moo fi xewoon boo jàngee ba àggal dem sa yoon yaay xool nooy def waaye ne moom bi mu ñëwee nag moom bi mu wootee yonent sallallahu alayhi wasallam digal ko day jàngal waaye ñu koy jëfe lépp li ñuy jàng ñu di ko jëfe mu yar leen ba sikk yi nekk ci seeni bakkan seeni xol mu deñ mu duy ca leer ba mu fees dell bañ àgg ci seen borom kon loolu la woon moo tax mu koy junj ci lenn ci ay téeram ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wasaanaha an bidaci tabshiruhu xadimahu bi fasdahi mu ne bokk na ci kiimaani doomi abdullah ji yàlla na yàlla julli ci moom sëlmal ci moom yàlla mi nga xam ne suufam si da koo leerale ay wàlliyu ba yowmal xiyaam wàlliyu dañ fi ne wàlliyu yooyu nag ñoo féetewoo sunnaam si aar ko ba bidaa du ci dugg kiimaani yonente bi nag bokk na ci bégal gi ma bégal ne ma yow xadimul Mustafa yëkkatil sa baat ca kaw yëkkatil sa baat ca kaw ne lii maa la ko digal yaa ma fi nekkal wooteel loolu tax mu teg ci ne amarahu salla alayhi llahu filaali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbaluhu minhu nusa min ahli zaman wa annahu awsalahu han taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya ci mu jàngal ñi nga xam ne dañoo bëgg àgg ci seen borom dañoo namm suñ borom muy murid yi ci mu jàngal leen ak képp koo xam ne nangu nga ci moom laa wéere waaye bokk na ci li mu ko bëggal tamit ne ko defal nañ la taxliya mooy lépp luy sikk génne nañ ko ci yow ba mu set wicci ñu duy la nag ak i leer ak i ngëneel ndax nit ki boo ko yar da nga koy def taxliya rekk li nekk ci moom lépp ci sikki bakkan rëyëg ngistal ak bëgg àdduna ak yooyu yépp ba mu deñ ba set wicc nag nga doog dee mën a duy ay leer kon lii jamonoy Mbàkke Kajoor la ginnaaw bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tam xarit atum 1299 muy junni at ak ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci gàddaay gi bi Maam Mor Sali génne àdduna teewut jamono yëpp nag sëriñ bi ku amoon xereñte la ci njàngale mi ràññiku woon lool ñoom ñëpp daanaka ci moom lañ doon bëgg a jàngi ndax daari Maam Mor Anta Sali fu ne la nit daa jóge di fa ñëw yàlla mayoon ko ci lool mu xëy nag yonent sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal mu woote xeet li mbindeef yi ci jàngal leen ak yar leen ak di leen liggéeyloo loolu sëñ Saliou mas na koy wax ni sëñ Tuubaa ci mujj gi képp ku ko mas a jox sa doom danaa la nga jàngal ko yar ko te liggéeyloo ko loolu rek mooy lii ko yonent sallallahu alayhi wasallam digal mu woote ko waaye nag woote bii nag woote la boo xam ne dafa sukkandikoo ci sunna buñ la naa waa woote sëñ Tuubaa bii bu kenn ñëwoon laaj la ko woote bii muy yoonu murid mooy lan léeg-léeg nga dégg ñu ne yoon wi waaye yoon wi moom ki ko sos lan la ci jublu woon ñu ne la woote la boo xam ne nii woote sunna la woon waaye woote tasawuf la woon boo xam ne dafa dajale lépp ndax léeg-léeg nga dégg woote tasawuf boo xam ne nii genn wet lay gën a mane dañu nekk di jaamu yàlla di tëju di def nangam ak nangam waaye côté bii duñ fa mane waaye woote sëñ Tuubaa bi moom tasawuf la sunna la tasawuf boole lépp nga xam da ngay mën a jaamu yàlla lool sell lool
di def te yàlla tax di jariñ nit ñi waaye ci mbirum àdduna mi nag kenn du la ca man nga xam ne fépp ngay mane da ngay nekk jaamu suñ borom bu mu nangu njaamam waaye nag da ngay amal njariñ sa société xam ne dara fii du yées fee du ëpp nga xam ne amul lenn lu ci génn lépp luy njariñul àdduna ak àllaaxira rek mu ngi ci biir wooteem bi ñu gën la koo leeral woote bi buñ la laajoon woote bi Sëñ Tuubaa bi ci lan mooy fondement bi moo ko waxal boppam mooy al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf fondement wooteem bii mooy gëm comme ab murit dafa war a amul ngëm nag li la koy jàngal mooy ilmu tawxid xam-xamu tawxid moo lay jàngal ngëm te téeram yëpp daanaka loolu la jàng muy toujours sixaar toujours subaan yooyu yëpp lii rek la ci leeral ñett yii la ci leeral kon tawxid moo lay jàngal nooy gëme yàlla nooy gëme yonente yi nooy gëme malaayika yi nooy gëme téere yiñ wàcce nooy gëme dogal bi kon yoonu Sëñ Tuubaa bi ci loolu la njëkk a sukkandiku muy fondement am muy tawxid moo lay jàngal gëm ci lan la sukkandikuwaat liñ naan lislaam nag li la koy jàngal mooy ilmul fiqhi ginnaaw boo gëmee ba pare nag dafa am ñu la sant lu mel ni julli woor natt asaka aj yooyu ay jaamu yàlla yoo xam ne dañ la koo sant nan nga koy defee nan ngay fexe ba mu baax ak bu yàqoo noo koy defaraate loolu moom fiq moo la koy jàngal woote Sëñ Tuubaa tamit dafa sukkandiku ci loolu waaye nag fiq yëmul ci loolu rek yëmul ci jaamu yàlla rek gi ngay def waaye nag jëflante yi ngay jëflanteeg doomu aadama yi lu mel ne wàllum njaay wàllu leb wàllu takkante sëy yooyu yëpp wàllu bokk liggéey yi nga xam ne ay jëflante la yoo xam ne nii fiq wax na ci woote Sëñ Tuubaa bi tamit dafa sukkandiku ci loolu kon génn ko kon dafa sukkandiku ci tawxiid bi lay jàngal gëm waaye nag dafa sukkandiku ci fiq bi lay jàngal lislaam mooy jëf yi nga xam ne moom la ñu gis ci kaw ginnaaw boo gëmee ba pare waaye yëmut foofu de waaye nag boole na ci ilmu tasawuf xam-xamu tasawuf nag mooy defar sa jikko mooy defar sa xol ba nga xam ne sikki bakkan yépp lu mel ne rëy nga xam da ngay teg sa bopp ca kaw xeeb mbindeef yi lu mel ne def te nit ñi tax ngir bëgg daraja wala bëgg àdduna yooyu yépp da koy defar da koy dindi ci yow xam-xamu tasawuf boobu moo lay may loolu ndax xol bi bu tilimee rek ak leer du ci mën a dugg nga fexe nag ba sa jikko tamit nga defar ko ami teggin koo gis jàpp ne yaa ko war a jëriñ koo gis jàpp ne yaa ko amee làq xam-xam boobu di ilmu tasawuf moom moo lay may nga am al ihsaan te boo xoolee ñett yii ñu tudd diine mooy composé diine bu ñu laa diine yi suñ boroom ji lan ak lan a ko composé nga ne mooy gëm lislaam ak lihsaan gëm li la koy jàngal mooy xam-xamu tawhid lislaam li la koy jàngal mooy xam-xamu fiqh lihsaan li la koy jàngal mooy xam-xamu tasawuf lihsaan moo lay may xam-xamu tasawuf lépp looy def yàlla tax lépp looy def rek yàlla tax am sab xol day set wicc woote Sëñ Tuubaa bii nag li ko fondement mooy ñett yii nga xam ne ñoo fondement diine waaye nag lii wan yoon lay jaar pour mu am loolu tamit Sëñ Tuubaa tudd na ko mooy tarbiya lii ngir mu nekk ci nit ki dafaaw dañ lay tarbiya mooy yar la defar sa ruux waaye ruux googu nan lañ koy defaree yan jumtukaay lañuy defaree lañ lay tarbiya Sëriñ Tuubaa tamit andi na ko mooy al ilmu naafi' wal amalu saalih wal adabul mardi lii rek mooy tarbiya xam-xam bu am njariñ du xam-xam yëpp am njariñ nit ki boo ko bëggee tarbiya faaw da nga koy jàngal ba pare waaye nag xam-xam bu am njariñ li moom mën nañ cee wax lu bari waaye ñu tënk ko rek
ngir nit ñi mën a xam ne woote sëñ Tuubaa bi ginnaaw ci lii la mooy fondement bi lii la sukkandiw léegi wan yoon la ñuy jaar ba def ko ci nit ki bu njëkk bi mooy xam-xam bu am njëriñ jamono june nag xam-xam yi mën naa gënante amal njëriñ am na jamono joo xam ne nii xam-xam sàngam amutoon njëriñ waaye dem nañ ba jamono mu am njëriñ nag kon boobaa jamono koy déterminer waaye xam-xam daal bu am njëriñ moom nag du yartaale bi di la xam loo xam ne nii du la amal njëriñ déedéet ginnaaw boo amee xam-xam bu am njëriñ ba pare nga koy jëfe moo xam sa wàllu adduna la moo xam sa wàllu jaam yàlla la waaye lépp loo ci def na yàlla tax booy dem ca marché ba na nga ci yéene fàgg lu lew ak bañ a laaj booy dem di tailleur di ñaw na nga ci yéene fàgg lu lew ak bañ a laaj booy bay kazalika nga xam lépp looy def rek boo ko defee ba pare da nga ci am tiyaaba waaye li muy bañ mooy ngay jëf-jëf yoo xam ne nii yéene jiituwu ko kon ginnaaw boo amee xam-xam bu am njëriñ ba pare al amalu saalih kon mooy jëf jaamu yàlla ak liggéey la kon léegi lu ca des ngir tërbiya gi mat mooy ay teggin ndax du teggin yëpp a baax ndax léegi la am loo xam ne dañ koy tudde teggin te ci diine tudduwuñ ko teggin loolu tax moom lenn lu muy wax rek da koy melal al adabul mardiyu teggin yu ñu gërëm teggin yooyu nag mooy yi dox sa digganteeg doomu aadama yi ci ku la mag nga toogal ko suuf bañ a gëstu awray nit ñi koo romb di ko nuyu ku la mag nga fonk ku nekk gone nga yërëm ko xeeti teggin yooyu nga xam moom ngay nekkee nit ñi yëpp nga am ko waaye teggin yi nga xam mooy dox sa diggante sa borom tamit nga am ko teggin yooyu nag mooy tax nga àgg fa sa borom ndax dañuy wax ne àjjana kenn du fa dugg ci lu dul ak jaamu yàlla waaye suñu borom nag kenn du fa àgg lu ci dul ay teggin yooyu nag mooy teggin yi dox sa diggante nit ñi ak yi dox sa diggante sa borom kon wooteeb Sëriñ Tuubaa bi ci lii la sukkandiku liimaan nga koy mën a xamee ci xam-xamu tawhid l'islam nga koy mën a xamee ci xam-xamu fiqh l'ihsaan nga koy mën a xamee ci xam-xamu tasawuf yoon wañ lay jaare la nag pour yi mën a nekk ci yow mooy tërbiya nag faaw mu sukkandiku ci nga am xam-xam bu am njëriñ di ko jëfe moo xam ci wàllu jaamu yàlla wala ci àdduna nga boole kooku teggin sa digganteeg nit ñi ak sa diggante yàlla lii mooy wooteeb Sëñ Tuubaa ak li nga xam ne moom da koo jëmmal goo xam ne nii lu leer nañ mooy xidma ngay am pas-pasub di jariñ doomu aadama yi te yàlla tax ci fu sa kàttan tool moo xam sa xam-xam la sa liggéey la sa alal la sa ñaq la sa xel la wala lu mën doon nga leen jariñ te yàlla tax kon woote bii nga xam ne moom la woote moom kon boo déggee lii ñu wax moom ku la laajate lan mooy woote Sëñ Tuubaa bi gën a siiw ci yoonu murid mooy lan nga ne mooy lii moo tax boo demee ci Irwaawu Nadim sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëriñ bi ba muy woote li mu wax mooy ala man kaana saxibana li taallum fal yandur li nafsihi wal yazhab xaysu shaa wal yawi li jinsihi wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina woote bi dana woon képp koo xam ne da nga fee ñëwoon ngir jàng réew mi bëri nay jàngalekat koo xam da nga fee ñëwoon pour jàng képp réew mi fu ñu mën a jàng bëri na waaye nag ku bëgg li ñu bëgg ndax sëriñ bi daana junj boppam lu bëri avant muy woote lii ñu bëgg muy àgg ci yàlla am ngërëmam defaru ci biir ak ci biti ku ko bëgg nag moom ñëwal ànd ak ñoom booba la woote bi booba am na ñu toog am na ñu dem ndax mii nuñ ko woon donte xam nañ ne lii mooy li yonent sallallahu alayhi wasallam ànd woon ak saaba yi waaye adduna dafa dox buur yi dox fi way politique yi dox fi bëgg adduna bi dox fi fomi ba lu bëri dafa mel ni daa mujj far loolu nag la koy yonent sallallahu alayhi wasallam jox ndigal nag la ma nekkoon dëgg-dëgg indiwaat ko beesalaat ko jaarale ci sa waa kër léegi ci ñooñu am na ñaari xaaj am na xaaj boo xam ne ni moom dañ doon ñëw ci moom di barkeelu léegi-léeg ñuy sàkku ki leen gindi bu ko defee sëriñ bi di leen gindi di leen dëdduloo ci àdduna
di leen jox ay dog yoo xam ne dañ koy def ay wërd yoo xam ne da koy jële ci alquran jële ko ci sunna wala yoo xam ci gaa yu baax yi fi jiitu woon la bu ko defee nag mu leen yabalaat ñuy dem fañ nekkoon saa buñ bëggee ñëw dollikuwaat ziyaare tëbbalikuwaat ci ay leer kem nañ ko soxla am na xaaj boo xam noonu leen doon def dañ daa baagante ñëw ko dem waaye am na ci ñoo xam ne nii nag moom dañ fee toogoon jox ko seen bopp jox ko seenum nos nag moom mooy sañ ci ñoom na nga xam ne yoonu sallallahu alayhi wasallam moom la sañe woon ci sahaaba yi heure bu ne mën la leen digal heure bu ne mën la leen tere di leen yéegi di leen yar di leen duy ñooñ nag bàyyee ko seen bopp amatuñ ak bëgg ñooñ nag mu jaar ak ñoom ci yoon tërbiya goo xam ne nii day fexe ba seen bakkan yi mu fer ci bànneexi àdduna yi day fexe ba lépp luy bëgg daraja bëgg alal mu sax ci sab xol ñu wan ko ginnaaw lépp luy jëf ju baax lu jëm ci ak jaamu yàlla te yàlla tax wala jëf ju baax wala liggéey ci wàllu àdduna nga xam da nga ciy sóoraale sa borom mu xiir leen ci nga xam ne formé wut ñoo xam ne nii rek dañuy sëgg di jullit duñu amal kenn njariñ waaye ñaari boor yëpp la ñu mën mu xiirtal leen ci ñu sellal seen yéene lépp lu ñuy def rek yéene ja mu sell ñu cay bàyyi waala xel sariya daa leen tàggat di leen xifloo di leen liggéeyloo di leen zikkarloo lu bari lu mel ne laa ilaha illallah ak xasida yi di leen ñuy taqooku njàpp ñuy taqooku laab di beru nit ñi ndax leen am na loo xam ne boo ko bëggee tamit faaw léeg-léeg ngay beru mu leen di ber rawatina jigéen ñi nga xam ne dañoo mën a yàq aw yoon ki surtout koo xam ne nii day jëm ci suñu borom nii daal la leen jaarale comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam doon jaarale saxaaba yi bañ mujj kawe kaneen ko dul ñoom moo tax Xaalima Jaxate Kala am na bis muy melal muridi mu ne mu rabbaw na xat gaddu min absaarihim gadda ka aswaatihim hatta yudannu ma'an marda araadu atibba aw masakina hamhum daw sadaqatin muqridu rabbihim qarda muridi Sëñ Tuubaa yi daal bu ma la koy misaal man mi leen gis dund ak ñoom ñu yar lañ ñu tërbiye lañ ñoo xam ne nii dañoo damm seeni gis te loolu alxuraan ko njëkk a dégle waxal way gëm ñu damm seeni gis waaye du ne fu ne nga ne xojjóoral di xoole rek da ngay damm sa gis jublu ci ak torxolu di bàyyi xel sa borom ne mi ngi lay gis dañoo dammoon seeni kàddu comme ni ko sahaaba yi doon defe ba boo leen gis da ngay jàpp ne dañoo feebar ñoo xam ne dañoo soxla ay docteur déedéet wala nga jàpp leen ay miskin waaye daal ñoom li ngay xam mooy dañ daa lebal seen borom da ngaa war di jëf-jëf yoo xam di joxe di ko lebal yàlla lépp loo gis ne mën naa jariñ nit ki rek nga jariñ ko jublu ci lebal yàlla te yàlla ku ko lebal nag moom xam ne lebal nga ku mat a lebal man dal ladi yuqridullah qardan hasanan kan mooy lebal yàlla fulal ko yàlla moom ku ko lebal moom lépp loo def ci doomu aadama rek jublu ci lebal yàlla mu yéene ji ñu doon wax ak pasté bi ñu doon wax ak yitte ji ñu doon wax yàlla moom am na fay mu ne murid Sëñ Tuubaa yi daal nii lañ meloon ñoom daal dañoo mel ne ñu yore sarax bëgg koo joxe ngir lebal ko yàlla foo leen gis noonu lañ mel am dem na banaan sax nag walam yalqa minhum wahidun ajnabiyatan tuhaadihi illa wa huwa atraxa aw agda amul kenn ci ñoom ku masa dajeeg jàmbur bu jigéen boo xam ne nii war na koo mën a takk nga xam ab jàmbur bu jigéen la lu dul da ngay sëgg ndax bañ koo xool bàkkaar di la fekk wala nga dummóoyu te nii rek la yonent saa doon yare sahaaba yi lu ci Xaalima Jaxate Kala teg wa ma rafa'ul aswaata illa bi zikrihim wa ma axarul awxaata naflan wala farba mësuñoo yëkkati seeni baat lu dul ci tudd yàlla mësuñoo yeexe waxtu moo xam naafila wala faratal lii mooy meloo jilit Sëñ Tuubaa nag nii la doon yore kon lépp loo ci gis ñu wax ko ci muy melo rek xamal ne yow mii tamit noonu nga war a mel nii la ko Sëñ Tuubaa bëgg ndax nii la ko defee woon watallaahi law anna al murabbiya xaadahum liyanfu an il ardi al ida zalzalul adda
kii daal jox nañ ko seen bopp jox goo xam ne nii bu leen waxoon ñu yëngal suuf sax ñu yëngal ko kon murit nii lay mel. boo ñëwee ci Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari moom la muy wax mooy mu ne ruhbaanu laylin masaabihu dhalaami lahum fi subhi wal musi azkaarun wa awraadu ñii daal dañoo mel ne làbbey guddi jaamu yàlla guddi gu tar ñi àndoon Sëñ Tuubaa jaamu yàlla gu tar lañ doon jaamu yàlla guddi xool sëñ Daaru Asan Njaay guddi gu jot nga naafila kaamil ñaari rakk Maam Mor Jaara borom Saam téeméeri rakk guddi gu jot sëñ Daam Abdourahmane Lo doomi Sëñ Tuubaa yi ñu ngi ci sëñ Saliou mi naafila kaamil sëñ Mouhamadul Mourtala mi daa naafila ba tànk yi di newi koo ci gis rek maam Cheikh Rafal mi ci nettali sëñ Xëyri Jaxate mu jële ko sëñ Amsat Jaxate nee na daana naafila kaamilu fukki rakk guddi gu jot kon ñii làbbey guddi lañu woon kon nag guddi gi ne la ko ba mu jeex tàkk koo xam day woote woo sëriñ bi te bëgg yàlla waru koo def mu ne làmpi lëndëm lañu woon suba guddi dañoo yoroon ay dog yoo xam dañ koy def te yàlla tax lu mel ne nga ñëw junni salaatu ala nabi yoo xam da ngay toog benn place def ko te yàlla tax waaw ay dog lañ yoroon ay wërd mooy loo xam ne ni jaamu yàlla goo xam warut ci waaye nga jël ko def ko ngir sàkkoo ci ngërëmul yàlla wutal ko waxtu wu jotee nga def ko loolu mooy wërd mu ne yatluuna dëban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu foo leen fekk dañuy jàng alxuraan loolu gis nañ ci murid yoo xam Sëñ Tuubaa alxuraan rek la leen féetale woon jàkka ji moom dañ ko tardé waxtu jot ci jàkka ji al islaamu diinuhum wa shukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wal kullu sajjaadu ñii may wax ni daal ñu murid Sëñ Tuubaa yii ma gis seen diine lislaam la seen baax di seen habitude mooy fu ñu toll dañuy sant yàlla murid dëgg foo ko fekk rek day sant rek moo xam mi ngi ci naqar lu mu mën doon day sant rek seen baax tamit bokk na ci dañuy muñ foo leen fekk nag dañuy sëgg ak sëgg kon murid yi nga xam ne lii la ñu wax naan yoonu murid yoon wi murid yi nii ñi ko fekk nii lañ leen melaloon ñoom daal humul jibaalu rawaasi wa nujoomu hudan mal laysu mal gaysu in jaalo in jaado ñii daal ñooy montagne yi nga xam ne montagne yoo xam day tegu ci suuf nga xam ñooy tax suuf si di yëngu ñii loolu lañu woon ndax seen gëm-gëm ak seenu dogu ay bidiw lañu woon ku bëgg a gindiku ci ñoom rek da nga gindiku fuñ dem dañu mel ne gaynde waaye nag bu ak tab dikkee dañu mel ne taw ñii de kon ñu màgg lañ ñii nag lañu war a roy wahum shiraafun ziraafun minhumu budala wa asfiyaun wa aqtaabun wa awtaadu ñii daal ñu tedd lañ woon ñii boroomi xel lañ woon yu rafet ñii ay abdaal lañ woon ñu sell lañ woon ay aqtaab lañ woon ay awtaad lañ woon yii nag ay xeeti maqaama yoo xam ne ci xilmu tasawuf lay am ay abdaal ay aqtaab ay awtaad ay nujaba ay ruqaba ay fard yooyu yëpp incha allah ci suñ xaaj bii di ñëw di juróom-ñaareelu xaaj danañ leeral benn bu ne mooy lan kon ñu jeexale ci sëñ Mbàkke Buso melal gi mu leen melal wal xawsu wal miryaasu rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naimu kii di sëñ Tuubaa daal mooy xutbul xaws xetlukaay bi nga xam ne dafa boole yar suñuy yaram ba jaamu yàlla yi ñu koy mën a def na mu ware di mën a liggéey di fàggulu lew ba mën a participer ci société bi waaye nag dafa yaraale suñuy xol lépp lu ci sikk mu dindi ko ba mu fees dell ak leer lii rek mooy tarbiya waaye doone sama xol tarbiya nañ ko sedd na wicc nga toog fee ca ruq ba doo liggéey doo def dara doo ñaq déedéet da ngay boole ñaari yëpp waaw da ngay nekk jullit boo xam ne sa boroom gërëm na la waaye nga nekk jullit boo xam ne amal nga njariñ sa société te yaa ngi cee participer lii rek mooy yoon wi bam ñu yaree nag daa mujj nag suñuy xol
set wicc suñu yaram tamit nooy nipp ba lépp dana ko àttan mu ne laa yaarifuuna siwa gishaani masjidihim wa darsi alwaahihim wal harsi bil jaradi ñii daal bu ma leen di melal man sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne dama cee bokk ta xam leen jàkka ji moom dañ ko daa noote waxtu julli moom dañ daa dugg ko génn rek ak jàng seeni téere ak mbay jàng julli bay jàng muy sàkku xam-xam julli muy jaamu yàlla ak yi ni nuróogu moom yépp bay muy liggéey kon lii mooy murid sëñ Tuubaa yi nii lañ meloon xam naa kon dañuy taxawandi fii rek doonte àggagul suñ juróom-ñaareelu xaaj bi di ñëw incha allah danañ ko àggale buñ ko àggalee nag leeral maqaama yooyu ñu fi waxoon nga xam ne sëñ Ibrahima Diop Machar yi nee na murid yi noonu lañ meloon ay abdaal lañ woon ay aqtaab ay awtaat benn bu ñu leeral mooy lan doog di ñëw nag ci daara yi nga xam ne taxawaloon nag ci wàllu alxuraan ak xam-xam kon mu nekkoon seen ëtt bi ñu tuddee delluwaayu képp kuy gëstu ci Sëriñ Tuubaa ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf